bu nu buggulee bu ñu soxlawul fii Sénégal nu jël gaal dem suñu yoon. danañu leen joxaat encore ay contrat de travail ndax loolu nañ mëne loolu ñu ma dugalaat ci plateforme bi ne loolu moo ma manqué contrat de travail parce que li taxoon mënuma ko woon def je n'avais pas les moyens yi nga xam ne yeneen médias yi am nañ ko moyens yi nga xam ne ay sénégalais mettre nañ ko à la disposition des autres médias moyens yi nga xam ne gouvernement Macky Sall jox na ko ñenn nit ñi joxuñu ma ko te gouvernement bi tey joxuma ko dama ko waxoon sénégalais yi bëri nañ ñoo xam ne dañ naan Babacar day wax lu ko neex ñaar dërëmu gouvernement Pastef bi mësuma ko am benn contrat bu gouvernement Pastef bi mësuma ko am te demandé ma ko léegi nag sénégalais laa comme ñëpp entreprise laa yor war nañ ma mën a dugal ci lépp war naa mën a bokk ci lépp mais nag parce que bëri na ñoo xam ne seen yéene moo réussi man quoi Babacar dafa bari xaalis Babacar mu ngi lii mais ma fàttaliwaat leen encore sénégalais yi ne leen jusqu'à présent benn contrat bu benn dërëm kenn signé ko ak Kéwoulo benn ay xaalis boo xam ne kenn jënd ko ne naa ko jàppale Kéwoulo amul ci Sénégal bu boobaa maa ngi leen di ñaanal ñëpp di leen wax ni bu nu buggulee bu ñu soxlawul fii Sénégal nu jël gaal dem suñu yoon départ oon nañ sax mais xale yi ne nañ mën nañ delluwaat Sénégal incha allah mais bu fekkee ne soxlawuñu fii Sénégal ñun ñu dem suñu yoon ñu dem jërëjëf.